مدى الحق المبين ما للبرية يبين وما لخير لا يبين. nga xam ne yooyu yëpp ci biir internet lay xewe te itam yooyu yëpp day bari yoo xam si ni ay yàqu-yàqu la ci ay coowloo ci waxante lu ñaaw te itam ñun ñëpp ñoo bokk yoon bokk gëm bokk fu jëm bokk waxtu juróom bokk kaaba gi bokk yu bare bare kon ñun ci ban masala la réeru ba tax ñu xuloo te itam mag bi dañoo liggéey li ñuy liggéey fay dem bokk kon ndax loolu ñu ñëw war a sàmm droit rawat na réew mu mel ne réewum Sénégal yi am yomb am mag ñu baax ñu mel ni Sénégal foo xool fu nekk seen jàkkee yi seen jumaa yi daal yi alxuraan yi daal yi kaamil yi dañuy xëy di ko jàng ci alxuraan dañuy xëy di ko jàng ci xasida dañuy xëy di ko ci lim satan nabi dañuy xëy di ko dundal ci lu baax lépp mag ñi ñoo ko fi suuxatoon te xam ne kat loolu mooy seen warteef te itam boo xoolee ñooñu nag gis gi ñu gis ñu booloo ci am na doon benn di am lante tey dikkalante ko xewle ñu yable fa wala ñu teew fa rafetal diggante yi rafetal àndin wi loolu du leen gënal waxtu nekk ñu ngi bëgg coowlu tarixa féewloo ay coow talibi yi jaar fee waxante lu ñaaw loolu lépp nag fi ñu koy defee mooy ci biir internet lay xewe ci biir commentaire lay diglu ndax da nga gis benn murid bu dugg waxtaan ak sëriñam wala benn xaadir bu dugg wala benn tijaan bu dugg waxtaan ak sëriñam benn waaye boo xam si ni kenn xamul fu mu bokk tekku dara ci réew mi amul lenn lu jëfal diine doo romb ci réew bëgg ci lu moom yitteem yëpp mooy xajam jaar ci commentaire yi saaga déggal murid li ñuy wax tijaan yi déggal xaadir li ñuy wax déggal ñeseen li ñuy wax déggal laayeen li ñuy wax bu defee nag borom xel mooy dugg daana waa wax na dëgg dañoo bañ nangam jaar fi coow yooyu nag di dem ci plateau télé dégg nga kër sàngam ñu wax kër sàngam te ka ko def mooy ci ab dëkk toog jël na financement te def kam ko def yëpp coow la bëgg te gëmul mag ñi ko itam loolu lu mat a bàyyi xel dafa am ñoo xam si dañuy mbubboo profilu murit wala profilu tijaan di wax suñu mag ñi lu ñaaw te dëkk ñu ci réew wala ñu nekk ci réew mi jël ay financement te itam fa nekk da leen sécurité te itam ña leen yor dëkk ñu ci réew te itam lu mat a bàyyi xel ay yàq-yàq yoo xam si ni bi internet lay xewee te itam boo xoolee ñii di dugg ci internet bi nit di leen wër ñoo dañuy waaraate di dingat suñu jëfi dingat suñu melakaan ñoon jur ñoo tontu ndax Olof Njaay dafa wax ne ba doon jëm ci naaj di wax jàmm te Olof dafa del waxaat ne coow la ca pingum teen ba ñu amul baag ñoo waara coow la ca pingum teen ba ñu amul baag ñoo waara kon ñooñu mëtuñoo tontu ndax xëy rek génn ne ustaas la jàng na téere sàngam lu ñu wax nga weddi ko nettali xadis yoo xam si ni kenn mu foo ko jëlee mel ni yaa moom alxuraan mel ni yaa moom xadis mel ni bis penc sa loxo la nekk mel ni ëllëg dana la sawara yaa xool ku la neex nga dugal ku la neex génne ko te lépp ngir bañ kenn tax nga di ko def itam loolu mat a bàyyi xel la itam diine dañ koy jëfal te ñoom dañ ko teg ay wax ci ay wetti ay mag te itam képp ku wedd nit yàlla suñu doon rab na te lu mat a bàyyi xel te it ab xol dañ koy fiixal ab xol dañ koy dundal dañu faral di wax naan kër du xat xol yi ñoo yaatu dañu faral di wax naan kër lu mu rëy rëy ba ko korom di ko yéem ca rëywaayam bu xol ya xatee kenn du mën a dëkk lu kër ga rëy rëy ak lu mu bari bari nekk bu xol ya xatee kenn du mën a dëkk ndax kenn ab sotti sama waaye kër lu mu tuuti ba ko korom xeeb ca tuutiwaayu bu xol yaatu nit mën fa dëkk yëf yi ci xol la nekk ñaan bëgg-bëgg ci xol la nekk gëm-gëm ci xol la nekk te it koo laal pas-pasam laa nga xolam itam lu ma tax bàyyi xel la ci jamono ji xoolal li ñuy wax YouTube day mel léegi yenn site internet yi bari na lool ñu bëgg a jaay suñu site nag ci li ñu profité comme masala benn site internet mën nañu def interview ma waxtaan te la may waxtaan toll ci 50 minutes wala 2 heures de temps bu yeggee fa mu koy monté da yem te la ma wax dana ci yokk wala mu wàññi wala mu jël photo kenn def ci daal dégg diw la wax diw dégg diw la mu yàq diw te boo dawee xool ko vidéo ba la muy yaatu doo gis kenn ku ma tudd waaye lañu bëgg mooy vie yooyu dafa nekk moo leen di gënal kon ab liggéey képp ku ci nekk donc waa rafetal wala kenn xool ab sitam mel ne kenn xamul mu jël vidéo bu yàgg bu nit waxoon ay at bëgg ca coow génn ko daal na xoolal dina mu wax nit ñi gis ko commentaire te fekk na wax jooju ëpp na ñaar fukki at te ginnaaw di dem kon yooyu nañu ko métti bu baax sellal liggéey bi te defetal liggéey lépp loo interview nit moo ko na nga yem te la mu wax
bul ko jokkal bul ko ci wàññi bis bu suñu borom nam nekk jàll da nga jàll kon ab liggéey des ko rafetal rawatina fi jamono toll mais itam li jëm ci application TikTok di application boo xam si ni li mu yàq bari na lool gone yi bari daw na réer bourse tey boo duggee ba ci biir TikTok da nga fay gis ci waxante lu ñaaw ci rafet sa bopp ci yàq sa mbokkum jullit ci saaga yoo xam si ni ñaa ko xorma kilifa gu mag di koy def ay gone ndaw lañ te itam ña koy def dañ koo jàpp bëgg-bëgg wala gëm-gëm te fekk loolu bëgg-bëgg loolu gëm-gëm yàqal sa bopp la itam mag ñi lan liggéey du pour internet mag ñi bañu liggéey adduna taxutoon ëllëg a taxoon ñi liggéey ñi leen toppoon madali alhaq almubin ma lil bariyati yabin wa ma li khayri la yabin